Assalamualaikum mbokk yi déglu ñu ngi leen di siwaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi boo ko defee lu ñu mën di dugal di nga bokk ci ñi nga xam di ngeen di ko njëkk jot gaay nag bu leen ko di fàtte dee leen like vraiment c'est très important dañ koy wax di ko bamtuwaat waaye kan bu ñuy dund nii kan mësuñu ko gis ci taarix ndax jàpp leen en terme de surprise lu ne mi ngi xew kon Mauritanie kan mooy mujj jaar ci kaw Algérie bi am nañ jafe-jafe 1-0 et que jàpp leen kon Fenech de Djamel Belmadi bi kat ginnaaw gi ba ñu lajjee CAN 2021 kon teguwaat na ci li nga xam moom mooy CAN 2023 foofee ci Côte d'Ivoire et que sax échec bi nga xam ne Cameroun moo leen ko tegoon ci mondial ba pour ainsi dire que voilà nag kii nga xam mooy Djamel Belmadi bu démissionné wul sax bu demee dinañ ko takkal ay bagage ne ko doy na sëkk et que nag ñu félicité Mourabitouni bu baax a baax ndax jàpp leen bu leen kat ñu am ndam ci li nga xam ne moom mooy jogante CAN yi ginnaaw gi ba ñu participé 3 éditions kon seen coach bi moom mooy Amir Abdou def na travail bu mucc ayib moom bi nga xam ne pour rappel moom mooy yor équipe bi moom mooy Comores voilà nag équipe surprise ci CAN bi nga xam ne voilà amee woon nañ ko fa fay ci Cameroun ak lépp lu ci xew ñu sàcc leen ñu toog ci li nga xam ne mooy huitième de finale yi et que moom sax voilà avertiroon na kii mooy Djamel Belmadi mu nekkat voilà dinañu waajal jongante boobee ñëw ñu nag pour séddale ay points dañu ñëw pour daan leen qualifier li nga xam ne mooy huitième de finale kon voilà ñoom qualifié nañ daaka 3 points la ñuy am goal à 0 kon dinañ bokk ci 4 meilleurs troisième bu fekkee Angola nag mooy mujj jaar ci kaw les étalons voilà ñaari bal ci dara kon Angola mooy terminer leader ci groupe boobu avec 7 points Burkina di deuxième Mourabitouni di troisième qualifié huitième de finale et que malheureusement pour les hommes de Djamel Belmadi kon cette fois-ci kat dañ naan 1-2-3 viva l'Algérie waaye nag 1-2-3 ils vont rentrer à la maison et que jàpp leen kon foofu dina yëngu ndax ko xam naa ne seen i jib ko xam ne kat duñu maye dara et que Gambie bi nga xam ne mi ngi woon ci yoon bu baax ginnaaw gi kat Cameroun ba mu ko mënee 1-0 ñu remontada leen ñaari bal ci benn Cameroun yi revenu au score 2 buts partout dugal troisième bi Gambie égalisé ci diggante bi waaye malheureusement dafa faute bal ba kon Cameroun yi voilà def nañ en tant que gaynde dëgg ñoom qualifié nañ li nga xam ne kat mooy huitième de finale Eto'o kontaan la lool kat wàcc di sargal ay di ndokkal ay joueurs ca adversaire aussi kontaan nañ ndax laata jogante bi voilà éliminé woon nañ leen waaye kan ndam boobee kan moo leen indiwaat ci jonte yi kon Rigobertson ginnaaw gi ba mu leen qualifié li nga xam ne kat moom mooy mondial kon jàpp leen en tant que coach qualifié na li nga xam ne moom mooy deuxième tour yu jongante yu CAN bi waaye nag du yomb dara ndax kan ñoom dinañu affronter les Tigers de Osimhen li nga xam ne mooy waa Nigéria ci huitième de finale yi. ginnaaw gi jogante boobee kii nga xam ne mooy Thomasin Fiet en conférence de presse mu nekkat voilà dafay démissionné mooy kat tekki na ay ndomba tànk moom bi nga xam ne liggéey bu mucc ayib nag la amal ca Gambie ginnaaw gi ci CAN bi moo mu yóbbu ne ba quart de finale waaye nag seen préparation vraiment moo def défaut avion bi ñu duggoon sax voilà mënoon nañ fa ñàkk seen bakken ñu ñëw ci conditions yi nga xam ne voilà nag c'est pas les conditions optimales pour jogante li nga xam ne mooy CAN bi et que loolee mooy tax voilà duñu sori ci li nga xam ne mooy jogante yu CAN bi 3 matchs 3 défaites pour les Scorpions. les champions d'Afrique ñu confirmer seen leadership ci poule de la mort bi nga xam ne voilà ñu bëri jàppoon nañ ne kat voilà dina metti waaye Sénégal c'est montré kat voilà une équipe c'est tous les 27 jours et que ku nekk boo duggee da nga war a joxe sa contribution loolee la ñuy saluer bu baax a baax ci équipe bu Aliou Cissé cohésion bi solidarité bi voilà ku dugal ñu daw célébrer et que sax ginnaaw gi joŋante bi dina ci ñëw ndax am na benn fait bi nga xam ne aussi saluer nañ ko loolee dafay fësal entente ak dund groupe bi nga xam ne voilà ñu koy amal bu baax a baax seen diggante ratax na lool Gambie mën naa ne Guinéen yi nga xam ne ci ndorteel bi voilà coow li bëri woon na waaye ku wet xam kuy sa baay jàpp leen bu baax kon Guinéen yi seen course bi mooy Kéba Diawara mu ne dafa yàkkamti woon jouer ak Sénégal waaye ñëwee nag moom lim def mooy dafa bankukat ci kawam ne kat déet du jowante et que sax ñu bëggoon si yokkul li nga xam ne bokku ci ndax voilà ku ci mën a Naby Keita bi nga xam ne vraiment c'est honte ñu gis kat muy doxalee ñenn ñi voilà jàpp leen bu baax nag naam rasu nañ ci premier mi-temps bi waaye deuxième mi-temps xamoon nañ ne kat voilà dinañ encaisser li nga xam ne moom mooy ouverture des scores match bi serré woon na li nga xam ne moom mënoon décanter situation moo newoon bal arrêt heureusement un certain Krépin Diatta l'homme en forme mu mettre le ballon au bon point et que ki nga xam ne mooy Abdoulaye Seck le joueur de Maccabi Haïfa mu lakk caax yi et que gars yi nag nañ ko waxti dégg waaye Abdoulaye Seck ci équipe bi kat voilà benn joueur de tête dëgg la et que ci défense en compagnie de Kalidou Koulibaly impérial naam Kalidou Koulibaly voilà c'était pas sa position
préférentiel ndax lu ci bëri dañ koy gis mooy doxal ci ailier gauche bi waaye cette fois-ci il a évolué ci axe bi comme voilà ak central à droite à côté de kii nga xam ne mooy Krépin Diatta. et que laata ñuy wéyle naam Aliou Cissé nag ñi ngi saluer travail bi nga koy amal bu baax a baax waaye ñu bëri jàngantoon nañ ne kat genre match yi bu tëjoo li ngay def mooy nga dugal bis benn joueur bu technique et bu ñu waxee joueur bu technique ci tañeb du keneen ku dul Iliman Ndiaye bi nga xam ne non seulement mën a dugg bu la jàllul kat dina indi li nga ne moom mooy coup franc voilà bu ko defee bal arrêt yooyu mën a décanter la situation un certain Ismaïla Sarr quand le bloc est bas voilà dina am jafe-jafe waaye lu ci manti am ba am mooy que voilà y a du répondant ndax ba bu ñu dugalee ñu def différence Iliman Ndiaye bien servi par Sadio Mané mu lakk ñaareelu bi pour ainsi que loolu dina ko may confiance pour la suite de la compétition. ginnaaw gi jogante bi moom mi nga xam ne mi ngi doon bëri wax di Kaba Diawara mu ne nag amul dara lu muy wax équipe am l'essentiel mooy qualifié nañ li nga xam ne kat mooy huitième de finale Sénégal naam daan nañu de waaye loolee mënu garanti benn yoon naan kat dañuy passé li ngeen mooy quart de finale xam nga ne kat yooyu voilà bu ko waxee soxor dong moo ko jàpp waaye kat dinañu yàbbi xam ne Sénégal kat voilà incha allah dinañ dem ba ci li nga xam ne mooy finale yi gàdduwaat raay bi waaye comme ni ka Aliou Cissé waxee mu ne kat suñu objectif bu ñu ñëw fii kat leen dong la woon mooy ko ñu jëwante juróom-ñaari match xam ngeen ne bu ñu jëwante juróom-ñaari match loolee mooy firnde ne kat trophée bi dong moo ñu indi foofee ci Côte d'Ivoire. mu ne nag jëwante na ñett yi mu des ñeent ñi kon dinañ jouer match après match comme ni ko anglais di waxee step by step pas à pas et que nag jàpp leen match bu nekk ak ay réalité am équipe bu nekk ak ni muy doxalee kon kan bii kat du lu yomb dara comme ni mu ko waxee ci kàddu mu ne compliqué Aliou Cissé mooy wax du samay kàddu. mu ne li nga xam ne nag moo am ba am mooy que dinañ foo gis kat ñu ëmbal comme ni mu ko daan waxee bu ko defee kat ñu mën a passé ci état bi nga xam ne mooy gën a metti muy phase éliminatoire direct yi. ci équipe bu Aliou Cissé bi nag ce qu'il faut saluer mooy que am nañ juróom-ñaari dugalkat yi nga xam ne voilà ñoo lakk caax yi ci ñetti match yu mu jogante muy Lamine Camara dafa doublé contre Gambie. Pape Gueye Ismaïla Sarr Habib Diallo Sadio Mané Abdoulaye Seck Iliman Ndiaye ku ci nekk jot nga dugal benn pour ainsi que voilà équipe li ngay soxlaa mooy que collectif bi la et que Aliou Cissé ka liggéey na ci fànn boobee liggéey bu mucc ayib. et que peut-être ñu bëri dinañ laaj kan moo war a doon prochain adversaire bu Sénégal li leer ba leer mooy que actuellement kat Côte d'Ivoire moo gën a jege doxal avec les champions d'Afrique pour l'instant la ñu wax ndax ñoom qualifié gu ñu il va falloir ñu taaxilu ci groupe yeneen groupe yi am dinañ jeexal seen ay jogante ce mercredi mooy que ci groupe F bu fekkee am na meilleur troisième nag jàpp leen Sénégal voilà dina doxal ak moom soit Tanzanie wala boog Congo wala Zambie ndax pour boobee seere na pour rappel. waaye li nga xam ne fësal nañ ko nag mooy que bu fekkee voilà nii lay jeexee voilà beneen meilleur troisième génnu nag kon Côte d'Ivoire la ñu war a jàmmat lool foofee ca stadium bu Yamoussoukro ce lundi la ñu wax à partir de 17h waaye ku mu mënti doon Sénégal noppi nañ pour doxal ci jogante boobee génne ci ndam jàll li des ci jogante yi kon gars yi et que gars yi mënuñoo jeexal wax ci forme étincelante bi nga xam ne Edouard Mendy mi ngay wane 3 matchs 2 clean sheet vraiment mi ngi rassuré ay défenseur am et que aussi que dire tactique bi nga xam ne voilà nag amal na record ndax liñ fësalkat bi mooy 15e victoire mooy que fukki ak juróomi ndam yi am na ko ci phase finale bu Coupe d'Afrique depuis que ba mu yoree les Lions de la Teranga alors que laata muy ñëw voilà buñ delloo ci ginnaaw ci kan yi amoon nañ ci jafe-jafe Sénégal 14 victoire donc de la amal pour ainsi que voilà Aliou Cissé benn légende dëgg la. kon kaddu gi genn dong la mooy que respect à El Tactico et que nag lii nga xam ne mooy kan bii nag dina rese ci anal yu football africain yi ndax kan bi ñuy dund nii kat musuñu ko dund gaa ñu yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.